bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu boroom di buur bu mag boobee nga xam ne mooy aji bind ji te moom kenn bindu ko. di buur bu mag boobee nga xam ne mboolem melo wuy tegtale ak mat moom rekk moo ko yelloo, te mboolem melo wuy tegtale ak mànkite sori na ko lool te jomm na ko. noo ngi koy toroxlul di seede ne moom rekk day mooy sunu boroom te mooy boroom bi yoo jaamu ci dëgg, te jaamu ko di jariñ, ñàkk gaa jaamu di lor. noo ngi julli ak a sëlmal ci ki gën ci mbindeef yàlla yi di sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom ak ay saxaabaam ak ay waa këram ak mboolem xeet wi. tey jii nekk fukki fan ak yet bu dee ci weeru tubaab muy weeru mai, tombeek ajjuma. bu dee ci ati jullit ñi muy tolloog fukki fan ak ñaar ci weeru kori ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeen fukk ak ñett di ajjuma ni ma ko waxee. nu dellu siwaat di indi sunu ñaareelu xaaj ci jotaay bii nga xam ne dañ ko doon tudde xam sa diine ci saw làkk. xam sa diine ci saw làkk dañ ko def ngir gis nañ ne diine ji day bu fekkee dafa nekk ci làkku jàmbur mooy làkku arab bi, ñu bare bari danañ ci umpale lu bari. te daa mel ne yàlla saa borom dafa waxoon ne ndaw lu ma yónni dama koy sant ne ko boo demee ca nit ña na nga wax ak ñoom ca seenu làkk. wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi. ndaw lu ma yónni dama koy wax ne boo demee na nga wax ak ñoom seenu làkk. mu mel ne wax ak nit ñi ci làkk wulu seen làkk nag dana indi ay jafe-jafe yu bari. bu dee ci diine duñ dégg seen diine, bu dee ci adduna ngir ñu xam nu ñu doxale seen adduna léegi dana di jafeñ. waaw dana di indi ay jafe-jafe. moo tax jaaroon nañ ci téere bi Cheikh Ahmadou Bamba boobu ñu téere tasawudu sixaar nga ne lépp ci wolof yi kese lañ ko def ko ci anamok laaj ak tont, nga xam ne boo ko dégloo rek du am arab du am dara, mën ngaa daal di xam lu bari ci sa diine. kon jeexoon na. kon ñaareelu xaaj ba kay tey dañuy ñëw jéem a topp téere ba cay tegu nga xam ne moo di al jawharun nafis. mooy téere bu rafet lool ba Sëñ Tuubaa tudde ko wurus woo xam ne wurus wu ñàkk sikk la, wurus wu ñàkk ndend, wurus wu rafet ci ab taar. moom nag ku tudd Sëñ Abdurahman al Akhdari moo ko taalifoon. mooy téere bu am solo lool nga xam ne mag ñi bu njëkk daanañ ci maye soxna ndax jàngal Laxdari. waaw jàngal Laxdari nga xam ne téere la boo xam téere bu gànjar wala lu bari ci sa diina danga koy xam. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee da ko wayaat tudde ko al jawharun nafis, ni ma ko waxee léegi ci wolof. waaw wurus wu gànjaru yi ndax way dafa neex a mokkal. waaye nun nag dañoo bëgg a jël rek wolof bi kese nga xam ne duñ tudd waati arab yi, dañuy jël rek jimmi xam-xam bi rek insha allah rabbi. nu ñaan borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam nga yàlla ni ñu ko tàmbali nii yàlla na ko yàlla mottali ba mu àgg ci jàmm ak salaam, te mu def ci ak leer ak barke te nit ñi mën koo jariñoo, te mu defal na ko mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu muy nangu la moom borom bi fa moom ak fa nit ñi. ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Badara Ndiaye. kon fan la ñuy tàmbalee sunu bind ci téere bii. téere bi de ginnaaw tàmbali gi la ca njëkk ci loo war a xam mooy dañ lay laaj ne la waaw ndax xam nga mukallaf mooy lan. da ngay dégg ñuy tudd baatub mukallaf, da ngay dégg man mukallaf laa, baatu arab la mukallaf. waaye wolof yi dañu koy jëfandikoo di ko wax diw mukallaf la. mukallaf moo day na yow ngay def nangam. mukallaf moom ci diine mooy lan, luñ ci jublu man naam xamoo ko woon. nit ki bu juddoo ma tontul la ko day nekk gone di màgg bu demee ba yii may waaj a wax am léegi nag kooka léegi nekkatut gone, waaye moom la ñu tuddee mukallaf. bu demee ba am fukki at ak juróom-ñett, ñenn ñi ne fukk ak juróom-ñaar bu dee ci ay at man nga sa baaram, wala boog mu tàmbalee di am karawi poqotaan ak karawi naq. waaw naq
mooy boo toppee sa biir bi jëm sa awra naq, loolu la ñu tuddee naq bu fekkee karaw tàmbali naa sax foofu wala mu tàmbali sax sa poqutaan. wala boog bu dee góor a mu tàmbali gis ndoxum maniyu, mooy léeg-léeg mu yeewu gis tubayam tooy gis ndoxum maniyu. wala bu dee jigéen bu tàmbalee di gis dereti baax, waaw nga ne mën naa ëmb, kii la ñu wooyee mukallaf. kon bu ñu la laajatee ne la luy mukallaf ci lislaam, ne ko bankal sa baaraam. mooy benn nit ki mu am fukki at ak juróom-ñett, wala mu tàmbali am karaw yu poqataan wala karaw nag, loolu mu góor ak jigéen ñoo ci yem. wala bu dee góor ga mu tàmbalee gis ndoxum maniyu, wala bu dee jigéen ji mu tàmbalee gis dereti baax. kii mooy mukallaf. yow mi nekkoon gone benn ci lii nag waxuñu da ngay gisandoo ñett yëpp, benn boo ci gis rek, benn bu la njëkk a dab ci yii rek jàppal ne léegi mukallaf nga, yàlla toggul na la jëf. mukallaf mooy koo xam dañ koo togg jëf ne ko léegi nag loo defatee dañ koy saytu. waaw saa yoo defee lu bon dañ lay bindal bàkkaar, léegi yaag sa baay yéen a yem. mooy li olof naan sol nga sa dalu baay mu jot la. waaw bu dee jigéen yaag sa ndey yéen a yem léegi ci wàllu woowa. da nga war di julli, da nga war a muur say cër, da nga lépp lu ñuy tere, lépp loo dégg ñu araam na rek tere nañ ko, yow dugg nga ci biir léegi. boo ko te gone gi nga xam ne bu defee lu araam kenn du ko bindal bàkkaar, nga ne ëggagul foofu. kon defe naa loolu léegi xam nga ko, mooy xam nga buñ la laajal lan mooy mukallaf li koy tontu, kon loolu leer na. mooy kuñ togg jëf te lii lañ ci jublu. ñu ne la waaw léegi nit ki bu demee ba nekk mukallaf lan mooy li ko njëkk a war. waaw léegi gone nga woon, léegi nag nekk nga mukallaf, lan mooy sa lu njëkk li la njëkk a war, nga ne moom nga war a njëkk a lijjanti en tant que jullit bi, yow jullit bi. buñ la laajee lool ne la nit ki de bu nekkee mukallaf la mu war a njëkk a yittewoo mooy pas-pasam, ngëm yàllaam. gëm yàlla nag bu ñu delloo ca sunu bindu yu njëkk ya jàngoon nañ lan moo di gëm yàlla, muy juróom benn yi ñu jàngoon gëm yàlla ak malaaka yak loolu boo demee foofa da nga ko fa fekk. da nga ko fekk kon moom boo doonee julli rek nekk mukallaf rek li nga war a njëkk a lijjanti mooy sa pas-pas, ndax pas-pas mooy li nga xamee ne bu yàqoo dara mënta baax. jullil wooral sonnal demal di topp ab sëriñ mënta baax, du la jariñ dara. mooy li nga xam ne bu defaroo lu mën a yàquwaat it mënees na koo jubbanti, bu ëllëgee bis penc faaw da nga dugg àjjana insha allah. te moo di jox yàlla cëram, bañ a jaawale yàlla kenn, bul jaawale yàlla ko bu yonent, bul jaawale yàlla ko bu sëriñ, bul jël la nga war a jox yàlla di ko jox doomu aadama mukk. doomu aadama la lu màgg-màgg, yonentu la lu màgg-màgg, yàlla nag mooy aji bind ji nag mooy buur ba, kenn du ko jaawale kenn. kooku moom da nga ci war a fer ijji mu leer. defar ngëm yàlla. kon boo delloo fa jàngale ñu ngëm yàlla yéen la jàngaloon, boo ko jàngoon nañ ko ba noppi. kon lan mooy li njëkk a war mukallaf, nga ne mooy bu xasee ba nekk ma la mooy mu gën a liggéey gëm yàlla am ngëm gu rafet. yàlla ak malaaka yeeg dogal yu bare bari yooyu ñu jàngoon. ñu ne ban moo ca tegu, ne ba ca tegu nag mooy mu dem jéem a xam ay farataam. mu dem jéem a xami ay farataam. lu mel ne yàlla farataal na ci moom koor war naa xam luy koor, lu koy defar, lu koy yàq, nuñ koy defee. yàlla sant na ko laab, war naa xam luy laab, man ndox moo mën a laab, danañ ko jàng ci biir ndox mooma nu mu war a mel. waaw nu ñuy laab lan mooy àtteem, lu koy defar, lu koy yàq. yow léegi mukallaf nga, war nga koo xam de bu dee yaa ngi may dégg. danañ ko jàng nag ci biir. war ngaa xam julli waxtu ya fu mu tàmbalee, ku ko faat noo koy defaree, boo ci juumee noo koy defar nangam, loolu danañ ko jàng, moo nekk ci mujjug téere ba. waaw lu gudd la, daanaka genn wàllu téere bi yëpp daanaka moom la, nu ñuy defaree julli ku yàqu. waaw julli moomu waaw asakaat yooyu yëpp war ngaa dem jéem a jàng. bu dee ab commerçant nga war ngaa dem jéem a xami commerce bii ngay def mooy jënd ak jaay yaxantu la ko wala di tuddee, mooy lan yan àtte la ci lislaam teg, lan moo ca dagan lu ca dëgganut, bul jaay rek di dem. waaw bu dee ab tukki kër nga war nga xam ku tukki lu mu war a sàmmanteel, kuy liggéey ca usine ba, kuy liggéey ca nangam. waaw ndefar lañ koy tuddee, usine ndefar la tudd ci wolof. war nga ko xam. bu dee da ngay liggéey tabax wala lu mën a doon, war ngaa xam lan moo ca dagan ak la ca dëgganut lépp war nga ko xam. kon jéem a dem jàngee say farata. léegi nekk nga mukallaf, defar nga sa ngëm yàlla, war demal nga jëm jàngi nag say farata, ndax yooyu kat da nga ko war a def, te bala ngaa def dara xam da ko war a jiitu. war ngaa xamit li nga xam ne dëgganut ci yow, li nga xam ne yàlla lislaam tere na la ko, yàlla tere na la ko, war nga koo xam te taxaw temm ci bàyyi ko. war nga koo xam te taxaw temm ci bàyyi ko. waaw xam ne lii dañ koy tere muy benn, ñaare bi da nga bàyyi ko.
kon loolu mooy ñaareel bi. su ko defee kon sunu bind bu njëkk mën nanoo yem foofu buñ laajaate sunu bopp dañ laaj lan mooy mukallaf. ñu ne mukallaf bankal sa baaraam mooy ku dem ba am fukki at ak juróom-ñett, am na nag ñoo xam fukk ak juróom-ñaar lañ wax, wala mu tàmbalee gis karaw yu poqtaan wala karaw yu naq, wala bu dee góor mu tàmbalee gis ndoxum maniyu, wala bu dee jigéen mu tàmbalee di gis dereti baax. kooka léegi yàlla gàll na ko lu yàlla santaane rek dugg na ci biir santaane ba, lu yàlla tere dugg na ci biir tere ga. ñu ne la mukallaf boobu nag bu xasee ba toll foofu lan mooy li ko njëkk a war nga ne mooy mu jéem a defar ak ngëm yàllam ba jox yàlla cëram, bañ a jaawale yàlla ak kenn, bokkaale doo ko dugal kenn, doo moomale doomu aadama loo xam ne yàllaa ko war a moom di indi ay taawil déedéet. lu ca tegu nga ne mu dem jéem a jàngi nag ay farataam yi ko yàlla sant nu mu koy defar ak nu muy yéwéne. ñun la waaw nga ne ñun la farataam yi limal ma ci yenn nga ne lu mel ne julli, koor, laab, jaay, yooyu yëpp. waaw jaay sax ci jàllu jëflante yi la bokk, waaye farata yi mooy ci lii maanaam lépp lu muy dugg rek mu jéem koo xam. ñu ne la ak lan nga ne lépp lu yàlla tere bet na ko jéem a xam ba xam ne yàlla yii mooy yi mu tere bëgg ko mu taxaw temm ci jéem koo bàyyi nag incha allah.